wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu la ilaha illallah Cheikh Moussa la ilaha illallah la ilaha illallah Coñame la ilaha illallah la ilaha illallah Co Yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah Coñame la ilaha illallah laata signal kàddu yaa ngi noonu kàddu yaa ngi baarikàlla sëñ bi jërëjëf wax na lam doon wax rek digle na tere na ñun nag buutuñ ko dut ku mel ni daay defar xol yi defar jëmm yi mooy kii nga xam ne mooy Cheikh Modou Mahmoud li ngeen jublu ci moom mooy yàllay kese la leen ay digalul leen lu yàlla lu Cheikh Moussa doon digal loolu la leen ay digal lu Cheikh Moussa doon tere la leen ay tere kon yàlla na fi yàgg yàlla na ànd ak wér yàlla na sax ci tawhid bi hormati Moustapha darajaay Cheikh Moussa allahumma salli ala Seydina Muhammad mu ngi wax ne ñu jox Seydina Aliou Cissé mu ngi nii toog de doomu Cheikh Abdou Cissé jaagaan auzu billahi samiul alim mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo nga leen di nuyu bu baax te di leen siyaar bu wér te di leen jox seen wàccuwaay di jiital si nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér de si teg jëwriñam bu tedd bu sell bi di Cheikh Seydina Aliou Cissé moom ñambi borom daaru mais ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko fan bu gudd wànd ak wér ba lépp lu mu naan si toolu bi yàlla bi suñ borom yeggale ko fa kawe njort mu ànd ko ak mboolemi rakam ak mboolemi taalibeem di siyaare bi tam sang bi nga xam ne mooy sangub jotaay bi di Cheikh Modou Sakhir Cissé ñu ngi koy ñaanal yàlla fan wu gudd woo ànd ak wér di ko ñaanal yàlla wérug yaram ak wéru xel ba lépp loo xam ne naal na ko si toolu bi yàlla bi yàlla kàttanal ko saahir ak baatin moo ànd ko ak njabootu saahir gi ak njabootu baatin gi di siyaare mbokki taalibe yi bu baax a baax di am mbégte ak contentement luñ bëgg a waxtaanee rek mooy li nga xam ne mooy jubluwaay bis bi si sang bi nga xam ne mooy sangub jamono di Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daaru mu mel ni bis bi bisu torox la leen ci ñun waaye bisu fàttale ko la ci ñun ba noppi nekk bisub ñaan ñii ñaan yàlla lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci yàlla na ko yàlla nangu te jotal ko ci yool bi ak mboolem kum fa nekkal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñii wax ne jox nañ ko loo xam ne lu mu moom la defal nañ ko loo xam ne it moo doon dundam ndax Cheikh Moussa dundam génnul alquranul karim dañuy wax ne ko Cheikh Moussa réer wala nga bëgg a xam ci Cheikh Moussa dara ubbil kaamilul alquran loo fekk yàlla digle ko ci biir kaamil boobee jàppal ne mbiru Cheikh Moussa ngoog dundama ngoog lépp loo xam ne suñ borom tere na ko xamal ne tere Cheikh Moussa ngoog kon dundam lépp alquran la li yàlla tagge woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolee moo feeñ ci jëmm ji di sangub jamono mi Cheikh Moussa Cissé Ndiambe daaru muy wa innaka la ala kulli xin asim muy koo xam ne mat na si saahir mat na si baatin muy koo xam ne day defare si saahir defare si baatin lii nga xam ne nag moom la ko yàlla yoor mu wax ne càmbar na ko si alquran
fekk muy moom mu càmbar ko si hadis fekk muy moom mu càmbar ko si waxe góor ñi fekk muy moom lan mooy lay wax alxuraan de yàlla dafa wax ne fax la man na koo laa ilaha illallah wastaxfir li sanbika walil mu'minin wal mu'minaat xamal secret baatub laa ilaha illallah ma jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj kon càmbar na ko si alxuraan fekk muy moom li si na amonoo wala si na amonoo tan mi inul xulóob allah be sikri laay tan mi inul xulóob laa ilaha illallah mooy li nga xam ne mooy wulli xolub doomu aadama ba mu nooy ba tey càmbar na ko si alquran fekk muy moom ina lesina amonoo wa qiyaaman wa qu'uudan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samaawaati wal ardi rabbana maa xalaqta haazaa baatilan yàlla dafa wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma jàpp leen baatub laa ilaha illallah di ko tudd si bu ngeen toogee di ko tudd si bu ngeen taxawee di ko tudd si bu ngeen tëddee tudd gi nag na ànd ak xalaat si li nga xam ne bind naa ko man yàlla ndax binduma dara ngir asaar ina lesina amonoo iskoro laha sikkaran kasiiran yàlla ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma tudd leen ma lu baree bari saakariina laha wa saakiraat kon càmbar na ko si alquran fekk muy moom kon loolu nit mën na ko dégg muy koo xam ne lépp loo xam ne wax na ko boo toppee kàddum par kàddu kàddu gu mu wax mën nga indi laaya boo xamante ni moo koy firndeel kon wama yantiqu anil hawa li yàlla waxoon sallallahu alayhi wa sallam rek loolu moo feeñ si jëmm ji mu ne càmbar naa ko sa hadis fekk muy moom lan mooy lay wa sallallahu alayhi wa sallam moo na afdalu ma qultuhu ana wa nabiyooni min qabli laa ilaha illallah nana ngën ci li nga xam ne maa ngi koy tudd man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yónnente yi nga xam ne jiite woon nañ ma ci lu gën ci lu ñuy tudd mooy baatub laa ilaha illallah kon hadis dëggal na ko mu ne càmbar na ko si waxe góor ñi fekk muy moom Sëriñ Tuubaa ne wa afdalul hulumi bi illaahi tawhidu rabbana ala ittifaaxi ngën ci xam-xam mooy tawhidul ilaahiya mu delloo waxaat ne bu fekkente ne yow nam ma nga yegg ci yàlla kon jàppal baatub laa ilaha illallah di dàq di saxal wa in takun mubtada an fa nafi awala maa taxsimi yaa uqiyu bika bi laa ilaha illallah wa mëntani muttasilu bi allah nee na bu fekkente ne nam ma nga yegg ci yàlla yow suñu mbokk lu gën a yeey ci yow mooy nga jàpp baatub laa ilaha illallah saa yoo ne laa ilaha mooy dàq nga dara amul boo ne illaa allahu mooy saxal nga ne yàlla rek a am nee na nag si noonu ngay doxee ba xëy yegg ci pay ba bis boo yeggee ci pay ba rek xamal ne li nga doon dàq jóge na fi waaye li nga doon saxal loo rekk fi des mu ne boo ko defee noonu ngay doxee ba yegg ci pay ba mu ne saa yoo fa yeggee lépp loo xam ne doon nga ko dàq jóge na fi waaye lu fi des mooy rek li nga xam ne moom nga fi doon saxal foofu la Sëriñ Tuubaa naan fa kullu man raa si wallaay al ahad fii ay say info wa murtadun jihaad lépp lu waaye xool gis fa lu dul yàlla ne na kon dee murtan nga kon pay boobu boo fi yeggee foofu ngay mën a saxalee ki nga xam ne mooy kenn ak yàlla gi mu ne kon nag li nga doon dàq jóge na fi li nga doon saxal des na fi kon jaratut ngay dàq saxal la rek muy allah allah yow la kon càmbar na ko si waxi góor ñi fekk muy moom mu delloo waxaat ne yàlla wax yonentu yàlla Muhammad wax sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane wax ma wax loolu la wax kon Cheikh Moussa si ñooña la bokk fu ñooña toog doon kaddu jaam ñëpp di ko dégg Cheikh Moussa foofu la toog kaddu
jaam ñëpp dégg ko li ñooñu kàddu xoon rekk nag moom tamit loolu la kàddu kon Cheikh Moussa si ñooñu la bokk si tànnee fi yàlla yi nga xam ne yàllaa leen tànn si coobareem def ci ñoom lu muy def ci ñoom te diisuwu ci ak kenn Cheikh Moussa si ñooñu la bokk saalika fadlullah yuutihi man yasa wallaahu su fadlil asim yàlla moom ngënee la moo ko yor moo koy wàccee ci ku ko soob kon nag ngëneel loolu jox na ko Cheikh Moussa si kàttanam te diisuwu ci ak kenn nag ndax si coobareem la ko def muy fa'aalun limaa yurid kon kan mooy Cheikh Moussa Cheikh Moussa mooy ki nga xam ne moo taxaw wax ne lu yàlla joxoon xeerul aalamiin ca Màkka mu jox ko Xaadimu Rasuulullaah miy jëwrinam si Touba mu yor ma ko fii si Daaru ma yëgate ko ci kaw ne ku bëgg ñëwal jël du ma si taxawlu du ma si del ci ginnaaw kanam la jëm kum neex ak kum naqari kan kooku yàlla garantil na ko mbiram mu ne laa ilaha illa allahu nag moom laa joxe faqat ku yokk yow yaa yokk ku wàññi yow yaa wàññi waaye laa ilaha illa allahu ëppul yeesul moom rek doy lu dul laa ilaha illa allahu doyut lu dul laa ilaha illa allahu matut laa ilaha illa allahu rek mooy lu doy laa ilaha illa allahu mooy lu mat li tax dara da koo génnul mboolem màndargaam gëm yàlla mu ngi ci biir laa ilaha illa allah yajjamaho jumlata si mahani lisa bada xalaamatul iman nee na laa ilaha illallaahu mboolem màndargaam gëm yàlla mu ngi ci biir baatub laa ilaha illallaahu dara génn ko kon képp koo xam ne jàpp nga ko yow yaa jàpp lu doy yow yaa jàpp lu mat moo tax fu muy yeggale doomu aadama moom rekk moo ko man ndax yàllaay kese la te yàlla nag dara taxul ko ku ko jàpp yem ci moom rek dana la yeggale foo xam ne fu yéeme lay doon kon Cheikh Moussa liggéeyam lii la woon moo tax kàddum boo ko toppee benn par benn damay faral di wax ne kàddu Cheikh Moussa ni ngay tiimee téere di ko jàng baat par baat di ko firi kàddu Cheikh Moussa noonu la mel mu dee la waxaan ne suma dara du yàqu nag yàlla defal na ma loolu lan mooy daraay Cheikh Moussa daraay Cheikh Moussa mooy leerug yàlla gi mooy xam-xam bii moo doon dundam ba dundam jeex moo doon waxam guddeeg bëccëg suba ngoon ku mu ànd ak moom la lay jox te it moom la wootee jaam ñi ne kaa leen ma jox leen kaa leen ma yóbbu leen ci yàlla kon daraay Cheikh Moussa mooy leerug yàlla gi mooy xam-xam bii di secret baatub laa ilaha illallah mooy daraay Cheikh Moussa moo tax mu ne suma dara du yàqu te lii dara mënu koo yàq lu ko mën a yàq amul mu teg ci ne ak képp ko ànd ak man kon nag foofu dafa jar taxaw maanaam ñu càmbar ko bu baax a baax a baax ndax nañ jël kàddu gi nga xam ne wax ne ku ma jox sa bopp te wëccee ma sa bopp ku ma jox sa bopp te wëccee ma sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko kon foofu am na lu ñu fay déggee ndax ñu joxe seen bopp ñépp ñoo wëccee seen bopp li tax mu wax loolu am na li tax mu wax loolu kon nag foofu dafa jar taxaw seetlu te it muy loo xam ne lu jafe la muy joxe sa bopp wuccee sa bopp ni ko Serigne Touba waxee ne taalibe ak Serigne taalibe bi ne mel ni am néew si ron sëriñam nga xam ne nga ne mel ne am néew si ron ku koy sang boobu nga xam ne ku tiim néew bi di ko sang nu ko neex la koy ëlbatee te néew bi du bañ waaye bu noppee ci moom ngëneel rekk lay doon ndax dana ko defar ba mucc ayib mu defar ko kem nu ko yàlla gërëmee ñu jébbal ko boromam ba noppee tegal ko ci ñaan taalibe noonu la war a mel ci kanam sëriñam lu jafee ngi noonu kon bu Cheikh Moussa ne ku ma jox sa bopp wëccee ma sa bopp dañ see dégg ne am na ñu joxe seen bopp te wëccee ñu seen bopp loolu nag kenn ku ne war na ci taxaw ci boppam parce que kenn ku nekk liggéey la ci sa bopp waaye nag képp koo xam ne yàlla dogal na nga joxe sa bopp te wëccee ko sa bopp yaay ki nga xam ne ànd nga ak moom bu ko defee nag yow itam garanti na la ndax boobaa doo yàqu kon Cheikh Moussa waxam
maanaam jumlatul mufid la wax joo xam ne wax ju am njëriñ la boo ko déggee rek xam lu mu wax lan la kon ku ñu ànd ak day koo xam ne maanaam keneen la ku ñu ànd ak doy koo xam ne ku mat a bàyyi xel la ku mat a bàyyi xel la te dafa liggéey si toolab yàlla bi loo xam ne liggéey bu rafet la liggéey bu mucc ayib la liggéey bu mën a dimbale doomu aadama la kon bu ko defee Cheikh Moussa mu delloo waxaat ne xaw ma yónnentu laa xaw ma duma yónnentu waaye li ñu joxoon yónnentu yi moom lañ ma jox xarfan bi xarfin kon wax jaa ngi gën di leer rek xaw ma yónnentu laa xaw ma duma yónnentu waaye li ñu leen joxoon lañ ma jox xarfan bi xarfin yàlla dafa wax yónnente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax Cheikh Tidiane wax ma wax mu delloo waxaat ne lu yàlla joxoon xeeru aalamiin ci Màkka mu jox ko Serigne Touba mu yor ma ko fii si daaru delloo waxaat ne xaw ma yónnentu laa xaw ma duma ko mais li ñu leen joxoon lañ ma jox xarfan bi xarfin wax jaa ngi gën a leer de wax jaa ngi gën a leer kon may wax ne Cheikh Moussa ku duhut yónnentu duñ la jox bagage yónnentu ku duhut yónnentu duñ la yónni si jaam ñi wa maa arsalnaa min rasulin illaa bi lisaani qawmihi yàlla dafa wax ne xeet wu ne wàccee naa fa ab yónnentu muy wax ca langage ba xeet woowa dégg di si wax ak ñoom maanaam di leen yóbbu ci yàlla Cheikh Moussa dafa ñëw sallallahu alayhi wa sallam dafa wàcc sa langage su arab Iisaa wàcc sa langage su comme doon Moussa noonu ba Moussa noonu ba yooyu yëpp a jeex Cheikh Moussa dafa ñëw wàcc sa langage su olof lu ñooñu daan wax si arab mu koy wax si olof muy wax ju neex a dégg wa maa arsalnaa min rasulin illaa bi lisaani qawmihi kon bu ne kaay leen ma yóbbu leen ci yàlla kon loolu wax la boo xam ne wax bu neex a dégg la kon li nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam daan def si ay sahabaam ak ñu àndoon ak moom Serigne Touba daan ko def si magi taalibe ya Cheikh Moussa loolu la àndee ak ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem kon xarfan bi xarfin kon nu sallallahu alayhi wa sallam xat moo woon yónnentu yi Cheikh Moussa Cissé noonu la xat moo góor yàlla yi keneen dootul indi lu gën lu Cheikh Moussa indi te wax na ko ndax yónnentu bu fi mu sa jaar lii nga xam ne moom nga doon woote utal nga ko tur sallallahu alayhi wa sallam bu mu ñëwee moo tàllal laa ilaha illallah mu xaatami nabiina wa imaamil mursalin mottali leen ba noppi nekk seen njiit leeral ci leeral boo xam ne kenn ci ñooñu leeralut ko ñaata wirda am si biir tarixa yi ñaata wirda tarixa bu nekk ak wirda boppam ak nu mu tuddee wirdaam mais Cheikh Moussa bu mu ñëwee dafa xan mu ne laa ilaha illallah moom la wootee kon sallallahu alayhi wa sallam bu ne yaa ahlal kitaab taxalewi laa kalima sawaa'un baynanaa wa baynakum allaa na'budu illallah wala usriku bihi shay'an si benn baat la woote ne ku jàng ak ku jàngul ñoo si ne képp yam te moom la ñuy jaamoo yàlla mooy musal nit ki si bokkaale yàlla ndax yàlla ne na mën naa baale bàkkaar bu ne ba mu des bokkaale kon liy tàqale nit ki ak bokkaale yàlla mooy baatub laa ilaha illallah nga jàpp ko liggéey ko ba yegg ca kon Cheikh Moussa bu ñëwee tàllal laa ilaha illallah kon moom it xat mu na ba noppi mu ne nag lii ma leen jox keneen dootul indi lu ko gën ba noppi tinkiñu fu ngeen dégg ab sëriñ wala borom xam-xam dem leen gëstu lu mu yor bu yoree lu gën lii ma leen jox bàyyi leen li ma leen jox te ànd ak moom dafa joxe lu doy dafa joxe lu mat te dafa joxe dëgg. amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu